jërë ngeen jëf mbokki internet yi Buzz Total TV mbirum Ousmane Sonko tey jii sa foofee sa Cour suprême tey jii dina leer nañ ndax naam dafay bokk wala du bokk wala des koy jox fiche de parrainage wala dus ko jox ginnaaw parce que radié si liste électorale yi génnee ko nag si li nga xamante ne si ne nag daati tas ab partem daati rek du su dur ko moom kookee di président Ousmane Sonko lànk ndaara rek génne ko si liste électorale yi lànk ndaara bañ kaa jox la nga xamante ne si ne moo di ab fiche am tey jii mbir yooyu lu si bëri bëri mën nañ na tey lu si bëri dina sa leer foofee sa Cour suprême ak ay awakaam ak ñaka jàppale tànkoo ñëpp rek kookee di président Ousmane Sonko te jamono ji ñooñee bokk sa Pastef taxaw tem rek mu deen seen candidat élection 2024 ak bokkam sa ami jafe-jafe ndax tey jii nag lu si bëri bëri dana sa tukkee ba xam dina leeram du leer dina sa bokkam du sa bokk ndax ñu si bëri jot sa ñoom waa Pastef ñoom nee nañ amuñu beneen candidat benn candidat lañu am amuñu plan B benn plan lañu am mu doon kan kooku di président Ousmane Sonko moo doon seen candidat ba tax na jamono ji ñu ngi sa bataille judiciaire boo xamante ne si ne am na sa yaakaar ne buñ sa tukkee danañ sa am lu la neex wala rek ñu am safaan ba si kooku di président Ousmane Sonko ndax dina nekk seen candidat wala du sa nekk tey jii lu sa bëri mën nañ na dina sa leer foofu sa Cour suprême ak seen i avocat yooyu jàppal tànk kii di président Ousmane Sonko.